xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida moo nu ko war a dàqal. Ahmad Souleymane bi sarfi almasiyati kayma taqud simamin lirrasiyati adal litasdada qalbi uzna bahjatiha ووجهت لي هدايا بالمبرات أمست تطيب نفسي كي أميل لها وولت ميل قلبي للهديات وخاطبتني بما يدعو لغذبتها وأزغرت صدق وعدي بالرقيبات تورا تديني وتوليني دوائسها وتارة ليتهدي بالبشارات لكن علمت وعلمي سوف ينفعني بأن سات ميل في المقالات. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci seen YouTube bii di Ëttu Xam-Xam ñi ngi sàkku ngeen di abonné tey partage vidéo yi naafileeg tey ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké guddig ñaar fukkeel ga ak juróom-ñett ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne Fatiha benn yoon ak wattiini ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad lu ci ne juróomi yoon bu noppee mu jéggalu yàlla lu mu man kon des na ko jéggal bakkaaram yu njëkk ak yu mujj ku ci bëgg ak leeral nag nga dem ci téereb Sëriñ Souhaïbou bii di Qurratul Ayni.